ba fuba ta xale bi la bu kenn wa di baxna de xale bi moma tere nelaw ah jëlal comme da bu gi rek lo nga gis c'est nga boy xam nga lan la sa wax be beur do doxane kenn wax rek yow boy sañ nga wax yow jaay tar nga yow boyerul xaliss yoro auto do doxane le xam nga lan la wax ju wax jëm xale be ngi di ñew dama doxal tek kagn yow sama cousine bi da ngeen biro tek machallah consommo local way wa xale no mo ma da doon wax ak tek yow sama cousine bi tek ya ñak fulal kurda tek amo tempo.